asalaamaaleykum mbokk yi nuyu baax di leen jaajëfal seen mbokku Teben Techno jëswaat ak yéen ci benn vidéo ñuy sant bu baax di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñuy topp seen bi Teben Techno kon ñuy wax ngeen di gën di partager abonné j'aime commentaire dina si am solo lool. mbokk yi tey vidéo bi ñu fas yéene indi vidéo bu am solo la li ñu gën a yokk sax suñu mën koy indi mooy dañoo gis ne application bi di WhatsApp daanaka kaaraange gi bëriwul lool. ndax gis nañ ne ñu bëri tey ñu ngi utiliser application yoo xam ne dafay pirate sa compte WhatsApp bu ko defee dañuy mën a toog fi ñu toog yow nga toog fi nga toog ñu mën a xam sa WhatsApp li ñu si def ak li ñu si wax ak lépp. léegi nag lii dañuy mën a dimbali ci ku ñu mën a envoyé suñu photo bu fekkee photo bi bëgguñu mët saaroo ku ñu ko mën a envoyé nañ ko def côté image bi bu ko defee ka nga bëgg mu gis ko donc mooy xam li nga xam ne moo di code bi mooy mën a gis image bi. moo xam ay documents yooyu envoyé la wala sa carte d'identité ba photo ba ñu bëri secret yoo xam ne bëggoo mu tasaaroo mooy yoo xam ne personnel la kon loolu dafay aajo nga aar ko bu baax ba keneen du si mën a jot. te loolu li ñu koy may mooy dañuy dem si Play Store ñu xool benn application boo xam ne mi ngi tudd image to PDF te moo nekk nii. léegi man déjà installé naa ko ba pare kon li may def mooy ouvrir daal di dugg ci li nga xam ne moo di image bi léegi boo ko installé ba pare application bi ñi lay mel su boobaa da ngay ñëw fii nga bës fii boo bësee léegi da lay indil image yi nga xam ne mi ngi ci téléphone bi yi nga bëgg a envoyé waaw moo xam document yu ma doon. léegi gis naa jël benn image ñu xool léegi image baa ngi nii léegi damay ñëw kose ko soo kose lu weex lii day am lu weex si digg bi su ko defee ak yeneen nga bëgg yi nga kose yëpp nga kose ko pare soo paree nga ñëw fii bés bu ko defee mu daal di dem ñu xool. léegi boo duggee fii ba pare lii mooy ñëw léegi bu boobaa da ngay ñëw fii pour nga mën ko def PDF fii ngay bés waaw léegi ñu bés ko ñu xool. léegi boo ko bësee daf lay indi lii kon mën nañoo bind image ñu xool suñu benn image dañuy wàcc ci suuf kose ci suuf te mooy fii la ñuy kose def ko wert waaw dañuy laaj li nga xam ne moo di code bi nga xam ne moo ñu war a def ñaa def 1 2 3 4 dañuy xool noonu rek. léegi ñu ñëw kosewaat ci suuf encore léegi suñu paree dañuy ñëw def li nga xam ne moo di ok fii moom la ñu bës suñu bësee ok ñu patienté bës yes te mooy nii fi la ñu bës bu ko defee ñu bës yes ñu xool waaw ñu patienté tuuti waaw. waaw léegi boo bësee li mooy ñëw léegi bu ñëwee léegi lu mën ne saaru aigu bii ci la ñu bës saaru aigu bi ci la ñu bës léegi bu ñu ko bësee ñu xool léegi yaa xool koo ko bëgg a envoyé moo xam compte email la wala yu ma doon bu ko defee wala WhatsApp wala Facebook yu ma doon léegi nga mën koo envoyé si WhatsApp bi ñu xool la ñu WhatsApp la ñu dugg ñu dem WhatsApp envoyé ko si kenn ngir wan leen si tuuti ngeen xool passante tuuti waaw. xam naa application bi moom application bu am solo la defe naa dana mën a intéressé ñu bëri ndax gis nañ ne application bi WhatsApp dafa bëri ay mbir yu nekk si biir xam naa dana si indi ay leer yu bëri incha allah. léegi ñu xool benn groupe léegi dugg nañ groupe bi envoyé fa li nga xam ne moo di image bi ñu doon wane léegi image bi ñu ko envoyé si groupe bi léegi nii lay mel. léegi bu image bi demee dañuy gis ne yow mi bëgg a dugg ci image bi bëgg see am ay bëgg a gis image ba koo liir daf lay laaj ay sart te mooy ba xam yow xam nga code bi nga xam ne moo nekk ci image bi léegi loolu lay laaj. léegi boo ko laajee nga def code bi doog mën a gis image bi léegi image bi man naa ko bës nga xool léegi su ma ko bësee man mii damay laaj code bi yow bi moo ko envoyé tamit noonu la mën a demee léegi nga ne code bi 1 2 3 4 mooy code bi léegi nga ok soo kewee nga gis image baa ngi nii. léegi kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moo di application bi ñu doon wan jaa ngeen jëf mbokk yi ak seen mbokk Teben Techno ba benn vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.